amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu waxtaan bi amatina solo Cheikh Mamor liñ fi wàccee yaatu na lool wax dëgg yàlla yàlla na ko yàlla barkel xanaa ñu dugg rek ci li nga xam ne mooy dernier tour de table bi may laaj ñun ay yàlla lañu te li ëpp ci lu ñu askan bi di màndargalee nee nañ ñooñee dañ ne ñoom dañuy gis yàlla léegi man ma soxla woon ay leeral ci baatu gis yàlla ak ay dalilam ci alxuraan waaw loolu moom mooy question bi leeral ci gis yàlla ay dalilam ci alxuraan kon Cheikh Mourid bismillah. bokk na si laaj bi ma gën a neex tey si laaj yi nga laaj ci ndax ñun yàlla yi moom gis yàlla mooy suñu di wax rek ni gis yàlla moom daanaka moo jaaxal tey ñu bëri ndax damay faral di wax yàlla moom ku ko gisul buñ nee na gis yàlla nga weddi ko ndax yàlla dafa am nu mu tëggee doomu aadama muy da ko tëgg jox ko xel boobu nag mu tëggee ko tëgg bi nga xam ni li koy dundal xam-xam la xam-xam boobu bu tàbbiwul xel day dem ci li ñuy wax imagination maanaam di njort ak di yaakaar li ñu ëpp nag ci jaam ñi li ñuy njort yàlla mooy dañoo jàpp ni yàlla benn jëmm la bu nekk ci kaw asamaan si am fu mu toog ci benn bërëb boobu ba léegi ba kuy wax sax da ngay dégg parfois ñuy wax ay kalimatu kufru te duñ ko tey naan yàlla bii ñu tiim di joxañ loolu nag nga xam ne ñu ngi ci xalaat suñu bopp ku si ne nag am na imagination moom du mu ko xalaatee ñii def ko mag ñii def ko ndaw ñii wutal ko sikkim ñii wutal ko fauteuil jox ko ay daajal ko ay ban ni fa la toog ba ne loolu nag man dama ni xërëm la ndax xërëm ñaari façon xërëm moo am dafa am xërëm bi nga xam ni da nga ko yett ñëw di ko jaamu waaye xërëm boobu nga yett di ko jaamoo am na fu mu jiitoo avant nga koy extérioriser bi avant laata nga koy génnee si sa biir bopp nga ko xalaate jàppe ko créer ko sa biir bopp création boobu nga extérioriser ko donc ñu si bëri tey képp ku ni da ngay jaamu yàlla te réere yàlla yaa ngi kiy imaginer teg ko ci kaw asamaan si ni foofu la toog loolu nga imaginer nag booy julli di ko imaginer booy woor di ko imaginer jàpp ni yaa ngi jullil yàlla julliloo yàlla xërëm ngay jullil ndax loolu nga xalaat sa biir bopp loolu du yàlla xërëm la moo ki nga xam ni moo yett xërëmam di ko jaamu ñooyam moo tax li jiitu ci jaamu yàlla mooy xam-xam leer buñ nee nag xam-xam buñ nee gis yàlla tey gis yàlla dafa ni laa tudrikul absaaru wa huwa yudrikul absaaru wa latifun xabiir huwa allazi nu mu ko waxati qad jaakum basairu min rabbikum fa man absara fa li nafsihi wa man amiya fa alayha wa ma anna alaykum bi xaafizin yàlla ni du seen bët yii man moo ma jote bët bi nga xam ne yaa ngi xool di si gis mag di si gis rakk di si gis pàpp di si gis yaay di si gis asamaan di si gis suuf bët boobu gisul yàlla waaye nag wa huwa moom yàlla yudrikuhul absaar moom yàlla mooy gisee si bët yi gisul de ndax bët élément la rek outil la buñ fa teg mais nag kay gisee si bët yi wa huwa moom yàlla yudrikul absaar mu mel ni dañ ko laaj ni ko waa yow yàlla naka ngay gisee si bët yi mu ni xat jaakum basairu min rabbikum man yàlla wàccee naa ci yéen basairu ay gis mooy kon gis yi bëri na gis bi nga xam ni da nga ciy gis yàlla ak gis bi nga xam ni da nga ciy gis leneen dul yàlla gis bi nga xam ni nag si yàlla la jóge wàcce ko ci yow gis boobu gisu kan la xat jaakum basairu min rabbikum man yàlla wàccee naa si yéen samay gis boobu yàlla wàccee si ñun gisu kan la du gisub yàlla mu ni fa man absara ku si gisee nag fali nafsihi képp ku gisee si sama gis man yàlla mu ni ngëneel la ci yow muy lan képp ku gisee gisu yàlla gis yàlla
képp ku xoolee bëtu yàlla képp ku gisee si gisu yàlla gis yàlla ku gisul yàlla dafa fekk yow àggugoo ci gisub yàlla boobu mu ni wàccee na ko ku ne si ñun kon nañu jéem a fexe xat jaakum basaa'ir yooyu gis yooyu yàlla wàccee si ñun ñu jotee ko gisee si nag buñ ci gisee gis yàlla ndax yàlla moo ni allahu nuuru samawati wal ard man yàlla maay leeru asamaan ak suuf ñu ne xanaa leeru jant bi la wala xanaa leeru weer bi la ñu ne déedéet du leeru jant bi de allahu bu ne dañu woon allahu nawara moom yàlla mooy leeral waxuñ loolu bu doon day leeral ñu ni day dana jaar ci jant bi wala mu jaar ci weer wi leeral waaye dañ ni allahu nuuru moom yàlla mooy leeru asamaan ak suuf ba pare wëlbatiku ni yahdillaahu li nuurihi man yasha wëlbatiku ni man leer googu ma doon man yàlla maa ciy gindi ku ma soob yàlla nee na man maay leeru asamaan ak suuf te leer googu man maa ciy gindi ku ma soob lu ñu ciy déggee mooy ni leer googu kon du ñëpp si jotee waaye képp ku si jotee rek da fekk ni yàlla moo la ci gindi waaye yàlla ku mu ci gindi doo ko gis moom yàlla mu ni wa huwa maakum ayna maa kuntum man de maa ngi man yàlla maa ngi yéen si fépp fu ngeen mënti ne mu ni woo an nahnu aqrabu ilayhi min qablil warid man yàlla jege naa leen jege ba gën leen a jege seen bu mu xol mu ni wa huwa maakum ayna maa kuntum fépp fu ngeen ne rek man yàlla maa ngi inna allaha maana te man yàlla maa ngi ànd ak yéen xoola ki ñëw naan la foo ne maa ngi fa fooy dem maa ngi ànd ak yow man de asamaan ak suuf lépp lu fi ne man maay leer bi waaye kooku bëgg na ku ko gis de kooku yàlla soxlawut ci jaamam lu dut ku ko gis jaamu yàlla dëgg mooy gis yàlla ndax wa maa umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diin man dama ni yàlla amul lu wuta bu ne binduma leen lu dul ngeen jaamu ma force ku mu neex tawhan wa karhan yaa ngi jaamu yàlla ndax yàlla moo ko wax wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin laa tafqahuuna tasbihum mu ni walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi tawhan wa karhan wa ilayhi turja'un yàlla nee na man yàlla lépp lu nekk ci asamaan si ak suuf si mi ngi ma sujjootal man yàlla mi ngi ma sujjootal mi ngi may jaamu mu neex ko tawhan wa karhan wala mu naqadi ko loolooy maanaa wa maa umiru illa li ya'buduuna yàlla bu ne binduma leen lu dul ngir ngeen jaamu ma mu neex la mu naqadi da ngay jaamu yàlla ndax yàlla loolu la bëgg te li mu bëgg loolu mooy nekk léegi nag lan mooy différence bi ñëpp a ngi jaamu yàlla kon lan moo tax ñi yàlla gërëm ñii gërëmul ñii lan moo tax mu nangul ñii bañal ñii lan moo tax muy mbugal ñii di teral ñii muxlisiina lahu diin mooy lan mooy ixsaan nga sellal ko lan mooy ihsaan lu mu wax an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka am na ndeysaan benn firi bu ma gis imam Azali firee ko mu ni an ta'budallaha ka annaka taraahu ñi ngay firee ñu ni da ngay jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi ciy gis man ni ma liiree imam Azali wax ko dafa ni an ta'budallaha da ngay jaamu yàlla ka annaka ba doon ka ngay xam ni taraahu da koy gis ok mu ni da nga koy jaamu di ko jaamu ba àgg ci maqaamay gis ko mooy di ko sàkku di ko jaayante di ko wut di ko tudd di ko sàkku ba keroog mu gindi la si yow fa in lam takun boo demee ba nekkatoo mais imam Azali nee na fa in lam takun boo demee lam ba nekkatoo taraahu di nga ko gis ndax moom moo fay ne di gis boppam fa innahu moom it yaraahu da ngay gis ndax yàlla ki ko gis rek la gis boo gisul yàlla boo nee soxlawu maa gis yàlla yëkkati sa loxo ni soxlawu maa gis yàlla yëkkatil beneen loxo bi ni yàlla moom it soxlawu maa gis kon li ñu tee gis yàlla mooy gis bi ñuy gis suñu bopp moo waral ñu ni ku deewul du gis yàlla waaye dee boobu ban dee la est-ce que deewu ndax ñaari façon dee moo am dafa am dee bi nga xam ni convocation la am dee bi nga xam ni invitation la dee bu njëkk bi mooy invitation mooy ni yàlla irjihi ila rabbiki radiyatan mardiya yaa ayyuhan nafsu mutmainna yow borom bakkan bu dal bi dëppal nga dellu ci man yàlla boo doon dem Dakar jóge fii Ndar dem ba Thiès ñu woo la téléphone ni la dëppal nga dellu si Ndar boo agsee Ndar di nga gis Ndar de
yàlla ni la dëppal nga dellu ci man nga ni dëpp naa dellu ci yàlla waaye gisuma yàlla dëpp goo de képp ku àgg ci yàlla gis yàlla moo tax Sëriñ Tuubaa wax na ko fa kullu man raa si wallaahi ahad fi ay shay'in fa huwa murtadun ci lépp loo xool ba mu jeex mbir bu mu mënti doon nag te gisoo ci yàlla mu ni Sëriñ Tuubaa nee na xamal ni da nga murtad da nga génn diine islam loolu doy na waar de ana ñaata jaam ñooy xool ba seen xool jeex duñu gis yàlla buñ nee gis yàlla nag du jëmm jooju ñuy imaginer teg ko ci kaw asamaan ay milliards années ni boobu ba léegi ma nga fa toog loolu du yàlla xërëm la loolu xërëm la loolu kenn mënu ko gis ndax dafa existé wul sax dama koy waxa bis yi lu bëri boo leen waxee ñu la yàlla mi ngi ci kaw ma nga fa toog boobu ba léegi man leen seen yàlla boobu de ah bu fekkoon lu existé la man jaral na ma jël avion dem fekk fa mu nekk dóor ko jaasi toj xërëm toj sees ba mu toog ndax yàlla nekkul kuy toog benn bërëb am lu ko fayte kaw am lu ko fayte suuf am lu ko fayte càmmoñ am lu ko fayte ndeyjoor loolu lu jomm la ci yàlla macha Allah kon gis yàlla mooy dëgg ni koy làmmiñ di waxe nopp di ko dégg xel di ko xalamee noonu la koy bët di gisee buñ demee dafa am benn si xadiisul xudsi bu may bëgg a ñëw sànq ba léegi bi mooy fi suñu borom di waxee ni sama jaam bi jóg si jëng di ma jaamu man aadaali wala yéen faxar asantu bil xar mu ni du boppam yataxarrabu ilay moo tax ñàkk ni nafar am solo ndax boo toogee tuuti nafaroo rek mbir mi day dem leerub suñu borom dafa doy waar mu ni jaam bi nga xam ni man mi ngi may jaamu ba ma bëgg ka man yàlla kuntu samaawu lazi yasmau bihi wa basaru lazi yubsiru bihi wa yadahu lati yabtisu biha wa rijluhu lati yamshi biha yàlla nee na jaam bi nga xamante ni si mi ngi may jengeen lu man yàlla di ma bëgg di sikkar di ma topp di topp samay nit di jaayante ngir man yi àgg si yàlla ngir xam ma man yàlla nee na jaam boobu su demee ba man yàlla ma sopp ko man maay doon bët ya muy gisee maay doon dégg yasmaul basarul lazi yubsiru biha maay doon nopp ya muy déggee maay doon loxo ya muy jàppee maay doon tànk ya muy doxee yàlla bu doonee bët yi ngay gisee doon dégg ba ngay déggee doon loxo ya ngay jàppee doon tànk ya ngay doxee moom yàlla moo ko waxal boppam de kon yow jaam bi ana nga li ñu dox suñu digganteeg suñu borom mooy yëg bi ñu yëg suñu bopp te wallaay nekkuñu moom yàlla moom rekk ne kon jaam bi li ko tey gis liy kiraayam digganteem ak boromam mooy boppam moo waral deewu maanaa boobu ku si ne dafa war si yow nga dee ko mooy nga fàddu te ku boo fi jógee nag dañ koy jël rek ci Qur'an boo demee ci yenente yàlla Moussa ba mu ne yàlla dama laa bëgg a gis ñu bëre ñuy weddi gis yàlla foofu la ñuy wéeru ni yàlla dafa ni nga xaala lan taraan yi fa la ñuy yem nag ni nga yow Moussa mënoo maa gis waxul loolu sax xaala lan taraan yi walakin bi mooy ni mënoo maa gisee nii ndax walakin bi mooy indi moo koy indee noonu condition la xaala lan taraan yi mënoo maa gisee nii walakin waaye yow Moussa unzur ilal jabal neel jakk montagne bi rek fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani montagne ba bu jugul bërëbam di nga ma gis man yàlla bu doon dafa jomb ni kenn mënu ko gis du ni Moussa xoolal montagne bi bu taxee place am di nga ma gis ndax lu mënul ne yàlla du ko wax waaye fan la ñu mujjee ñu ni falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali waaye nag tajal li mooy lan falammaa feeñu lan rabbuhu boroomam am na mufassir nag yu bëri yi nga xam ni dañ naan rabbuhu boobu dañ naan nuurullaahi la am na sax ñu koy firi naan leeru yàlla bu ndaw bu tuuti la gis pour rek dàq gis yàlla waaw même bu dee yàlla leer la bu doon lu ndaw toq la bu ko gisee gis na yàlla waaye nag yàlla waxul sax leer dafa ni fa lamma tajalla rabbuhu lil jabali waaye nag feeñu boroomam ci montagne ba jaxalahu dakkan wa qarra Musaa sa'iqan feeñu yàlla ci montagne bi ñu ni Musaa dafa daanu xam boobu nag am na si borom xam-xam yu ñu wax ne ñii ni xam na 40 jours waaye man xam 40 jours moom yéem na ma man foofu liñ ci mën a déggee mooy que ni Moussa jóge ba mu fa jóge ndax
rabbi arini unzur ilayka loolu mënul nekk yàlla génn nii kaay génn ma xool la loolu la Moussa waxoon yàlla arini kaay unzur ilayka ma gis la xanaa Diomaye Faye sax boo demoon buntu pale ni Diomaye Faye na génn ma gis ñun la kii kilifa la yow tamit dafa am noo koy gisee waaye doo taxaw naan yàlla kaay ma gis la nga taxaw nii yàlla taxaw nii yàlla jomb na loolu moo tax yàlla ni ko mënoo maa gisee si condition yooyu waaye si ban condition nga may gisee condition bi nga xam ni yow da nga fay jóge man ma tàbbi doon say gis su boobaa man yàlla may gis sama bopp moo tax ñu ne wa qarra Moussa sa'iqan Moussa daanu xam boobu mooy jóge ba mu fa jóge ndax ku xam si benn bërëb gisatoo fa déggatoo fa dundatoo fa jàppatoo fa faddu nga ci bërëb boobu kon Moussa dafa faddu wa qarra Moussa sa'iqan waaye nag ñu ni Moussa ba ma ximmili ko lu mu wax xaala rabbi subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin tudd naa sab sell yow yàlla tudd naa sab sell lu tax waxu ko woon si tàmbali waaye ba mu ximmili ko ba jàkkaarloog boroomam fépp fu mu xool di fa gis yàlla di fa gis leeru boroomam ci lépp si la ni ka ndeke yow yàlla yow rek yaa fi ne ndeke awaay ndeke man maa ngi la doon bokkaale ci lépp awaay yow yàlla tudd naa sab sell ci bépp mbir subhanaka tubutu ilayka man de yàlla tey nag laa doog a yëg ni maa ngi doog a dëpp dellu ci yow ndax fu ma xool rek yow rek laa yëg naa ni maa ngi ci yow maa ngi sa biir waaye nag wa ana awwalul mu'minin man maay ki jiitu ci way ngëm yi te Moussa nee na mooy jiitu ci way ngëm yi waaw nu muy def ak yenente yàlla Noox nu muy def ak ñi nga xam ni ñoo fi jiitu nu muy def ak yenente yàlla Muhammad kon njëkk boobu noonu nekkul jiitu waaye nag foofu ku fa àgg rek yow yaay doon ki nga xam ne mooy ni Cheikh Moussa waxoon mu ni pay bi yàlla ba ku fa taxaw lu mu fa wax rek dëgg la waaye bu fa jógee nag nekk valabalatul mooy lan mooy képp ku àgg ci yàlla yëgal ni yow yaay ki njëkk gëm yàlla kon dañuy wàccee kàddu yi foofu bu baax a baax. maanaam kii weddi lim weddi ak ñun li ñuy leeral bokkul dañuy faral di dal te gannaaw ay xaam lañu woon aari boo gis ci xaam yi la jógee dikk ci aari fii kon xaam bi taxaw weddi gis yàlla war nañoo mën a xam fan la taxaw ko weddi su ko defee buñ koy leeralal ñu fekki ko fi mu taxaw weddi jëm ak moom nag ñun fi ñuy waxee dama koy faral di leeral lu bare ki weddi gis yàlla gi weddi ñun ak moom ñoo ko bokk weddi Cheikh Mouride feeñ na ci kàddoom ndax li ñuy wax dafay mottalanteeg moom li mu wax bépp xaam boo dégg mu weddi ne yàlla kenn du ko gis xam nañ fi mu taxaw bu baax maanaam yàlla jooju mu xalaat aj ko fu sori foo xam ne leer na ko ne fii nit kàttanam lum rëy pexeem lum rëy moom làq na yàlla foo xam ne moom xalaatu faa ak kenn mënu faa ak yàlla ji nag amul dana nekk gan ci ñu bari nag yàlla ju ñuy làq fu soree sori ci ginnaaw asamaan nga xam ne boo doon dund téeméeri at ngir nga àgg fa laaj na junniy at te dund junniy at ci yéeg escalier boo xam ne fa nga ko war a fekk sa dund saxaju ci yàlla ji fu mu am yàlla ji lu man bu dee yàlla jooju moo ñuy wërsëgal fu mu koy jaarale te gis nga taw bii dafa sew loolu gis nga boo fasee ne yàlla suñ borom mooy kii lakk waaye ngir mu lakk yitte woon na sawara ngir lakk la ci kon day mel ni yàlla bu amul sawara mënta lakk yoo ngir def kon ndax mat na gis nga xeetu thème yi xeetu waxtaan yi c'est tellement important solo si foo ko natt weesu na ko te gis nga suñu débat télévisé yeeg wala diine dañuy jël yi teg fële dugg ci yoo xam ne yii a ëppoon solo foofu ndax daf ñuy gën a xeemam loo suñu borom gën ñu koo bëggloo ñu gën a xam yàlla waaye yàlla moom daanaka boo toogee sa ruq wéet rek xeeti xalaat yi dikkal la li ngay njëkk a def mooy daw fekk Cheikh Mouride wala Cheikh Mamor ne ko man de damaa wéetoon ci kër gi rek bëgg ku ma wéttali daa am xalaat yu muy bañ te xalaat yooyu gën ci moom da lay ubbil buntu xam-xam yàlla ndax mën nañ koo gis fii ci kaw suuf ci bu ñuy dund wala mënuñ koo gis débat la kuy weddi nga ne fii laa taxaw weddi bu dee yàlla ju ñuy sànni ci asamaanu juróom-ñaar ku ko def weddi nga alquran ndax wax na sànq aaya bi yàlla wax ne huwa maakum aynama kuntum fu ngeen nekk maa ngi fa ak yéen ki nga xam ne foo nekk mi ngi fa ak yow bu fekkee jombale nga sa bopp jàkkaarloog moom fii jataay ak moom fii wax ak moom fii muy wax ngay dégg yow nga aj ko fu sore kon weddi nga aaya bi weddiwaat yeneen i aaya
du loolu rek la yàlla wax yàlla nee na wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid ñun yàlla ñoo leen gën a jege seen buumu xol ki la gën a jege sa buumu xol boo ko yóbbee juróom-ñaareelu asamaan. naan ci jàkka yeeg jumaa yi la nekk. ak kasa tënk ko fa ak ci weeru koor yàlla ju ñuy tënk ci barab wala tënk ko ci waxtu yàlla ji jan yàlla la jafe-jafe lañ ci am bu rëy moo tax bëri nañu bokk daje ci jàkk ji yàlla ju leen tax a jóg bokkut day ñu ci jàkk yu julli waaye koo ci laajoon jan yàlla ngay julli jafe-jafe mën na ci am mos naa koy laaj benn mbokk taal ne ko fekk boobu ci débat bu xóot ndax am na ñoo xam ne xadis bi saa sam wax ne maay nekk sa dégg nekk sa gis nekk sa loxo yi ngay jàppee nekk sa tànk yi muy doxee dañuy wax ne ki dem ba àgg ci maqaam bi yàlla juy dox la yàllay kese la yàllay kese ak yàllaa ndax benn la bokkut de yàllay kese la ak mooy yàlla kon mën ngaa wàcc ne kii moo ma bind war ngaa mën a wàcc ne su ma faatoo kii moo ma rey ak ña faatu feneen ak feneen ak feneen te leer na ne am na ku faatu te yëgu ko kon jan yàlla la yàlla judul yëg yàlla judul xam di umpale ji jan yàlla li ay débat la yu scientifique ñu war koy waxtaane lu ko may dañuy gëlëm ci suñu biir xam-xam wëlbatiku doxee loo xam ne sax surku lay doon du xam-xam dangay yàlla lu dul yàlla fekk ne du yàlla yàllay kese la bokkut bu waxee yàllaa wax buy jëfee yàllaa jëf te nee naa yàllay kese ku ci mucc ku mucc ci yàllay kese amul looloo waral ki dem ba àgg ci màqamay mushahada di gis yàlla ci lépp te boo ci àggulit looloo am gis nga gis yàlla ci lépp boo ko defee boo ko deful loolooy li war a am ndax lu fiy yëngu te du yàllaa koy yëngal amul wala fa neen lu yëngul ne la koy yëngal la ko ëpp doole weesu na ëpp doole wa ma tashaa'una ila an yasha allah du leen soob mukk te du wut ne dafa soob suñ borom xalaxakum wa ma taamaloon yàlla nee na maa leen bind li ngeen di jëf kon ki la mbéj kan la ki la xas kan la ki la dóor kan la moo tax aarif ba àgg ci maqaama boo xam ne waa ji da koo tàpp ne ko cay waayu yàlla ji kañ nga ko gëj a gis mu ne ko léegi la ma tàpp yëgul ci loxo bi ko tàpp lu dul kàttanuñ suñ borom ki lu muy jàmbat lu ko fi naqari gis yàlla gee tax bu ko gisutoon mbindeef lay gis dugg ci saagante xasante dóorante toroxalante dugg ci pays bu suufee tasawuf nag ñëw yar nit ki génne ko ci maqaama bii mooy fa in lam takkun soo fi nekkatul rek taraahu di ko gis ci lépp lu mën a doon waaye looy jàkkaar lool mu tënku ci espace ak temps nga ne yàllaa ngi nii tam wér lii ban xam-xam ci tawhid ban xam-xam ci tasawuf moo ko nangu amul doo ko dégg mukk ci àddina ndax espace ak temps bi nga fekk yàlla jooju ngay wax gis ko fa jaamu ko fa xërëm la ni Cheikh Mourid Wade waxee ci li nga sàkk ci sa xel nga xam ne booy julli loolu ngay julli mënoo koo gis mënoo koo daj mënoo caa àgg ni mu doonee xërëm yàlla jooy fekk ci espace ak temps mën a jëflanteeg moom jaamu ko ne yàllaa ngi nii mu wér amul kon dafa mel ni complexe na de boo nee lii mooy yàlla kon demal ci maqaama yi yàlla sédd boppam boo ko soralee daf ko war a jot yàllaa ngi nii moo bind yónent bi alayhi salaatu wasalaam bokk ko kenn bind sëñ Tuubaa bind Cheikh Moussa bind ku mën a doon yàlla ji anam kooku di nga joxoñ mbindeef ci ay mbindeefam te mu leer na mbindeef ne mooy kii moo bind ñële boo xefee mu ne la tuub kooku dañ koy yëg di ko dund di ko gis ci mbooleem loo xam ne mbindam la nee naa tubaab lan moo tax ma daan wax demande manuscrit sooy soxlaa liggéey ci sama liggéeyukaay bul dem ca machine ya tàppe ko bind ko sa loxo parce que lu tax gis nga sa bind dafa am lu bari lu ma ci mën a jànge danaa xam ba xam ko ordonné nga ba xam ko teey nga ba xam ko dal nga lépp danañu faire ci mbind bi moo tax ñu naan la booy bind il faut éviter les ratures fexeel ba ay yàq bu mu ci bari ngay effacer di tilimal di nangam dañuy xamee ne kii ko désordonné la mais sa mbind laa xool jàng lu bari ci yow léegi nag yàlla li bind nag yàlla bind xar bind bëy bind garab bind suuf bind nit mu gën a yéeme ci mbooleem bindeef yi yow nga xool nit ba seppali ko mënoo gis yàlla ci benn nit demal wuti ku la faj wéroo te gis nga buñ bokkoon di gis yàlla ci bindeef yëpp lu fi ñaaw benn arif bi laa dafa wax ne
boo dee gis yàlla ci lépp lu mën a doon mbindeef muy ñaaw du yeewoo ci kaw suuf ñéppay rafet. beneen aari feelu ko ne bu fekkee xam nga ne lu am yàlla te yàlla lu mu def dafa gën lu la fiy naqari amul. fii la dox ci yàlla ba nga xam ne mënoo gis mbindeef mënoo gis sa bopp parce que nekkatoo fi ki fi nekkatut bu ne maa man lii wala maa raw diw loolu ci ñàkk xam la Sëñ Tuubaa daan na wax ne moytu leen di gis seen bopp ndax ku gis sa bopp yàlla réer la te ku yàlla réer seytaane wommat la te ku seytaane wommat mu ne safaan ba la jëmee la ko jur gis sa bopp. boo gisoon yàlla fooy gis sa bopp yow damay faral di wax ne yàq gi ci kaw suuf ñaari ko jur gis sa bopp gis sa morom ku gis moromam weesoogul xuloo weesoogul xeex weesoogul saagante ndax mook moromam la sañ na ko. ku gis boppam mooy tax muy rëy mooy tax muy iñaan moo tax muy tiitaru moo tax muy yaakaar ne ku dul man maa yeyoo lii gis boppam képp ku ko yóbbee léegi nag boo muccee ci gis sa bopp ak gis sa morom ku gën kii fenaanul ci kaw suuf laa la wax. loo ko delloo ci tagg ki njukkale ki nangam ak nangam xam na ne du ca dara yàgg na fi te mënu ko kiy jëlee nit ki ci liir mënul dara dem ba ci yàgg moom man loo ko te lim man lépp yàllaa ko mënal dégg nga Cheikh Moussa la mu wax mooy doxal góor ak jigéen bind asamaan bind suuf di doxal jant bii lii ku ci fekk yàlla noonu la ko waxee suñu wasila nag mooy Bàmba yaakaaruñu keneen ku dul yàlla waaye nag yaakaaruñu ku dul yàlla gis nga ni mu ko leeralee dafa taqarle boromam ak wasila bokkuñu wasila bi mooy ki lay yóbbu ci yàlla te boo xasee ba àgg ci yàlla gindeeku bu wér cëru wasila bi xàmmee sa bopp waaye gis nga bu leerul ni xam bi jaxasee mën ngaa ñëw bi ci biir pays bi mu lëndëm këriis ba nga yëgee ko noo xam ne wér na naam waaye tënk bi nga ko tënk moo koy def xërëm gis yàlla ci sëñ bi te doo gis sa mbokku taalibe yàlla ji sëñ bi la ko jàngal nañ waxante dëgg gis yàlla ci sëñ bi di àddiyaal gis yàlla ci sëñ bi di bayi tool gis yàlla ci sëñ bi di tuddee doom sa mbokku taalibe soxla dara mënoo ko cee taxawal dara te yàlla ne fa waajur wi nag soxna si nag doom yi nag moo tax sëñ Tuubaa ne woon wallazina jaahadoo fii naa lan nahdiyannahum subulanaa boo dee wut yàlla ci ku ne di ko wut ci fu ne di ko wut ci lu ne dina jàpp sa loxo ni la maa ngi nii da cee manqué wut doo ko tënk ci barab waaye boo ko xasee ba tënk rek xërëba ngoo waaye faaw nag na ko Cheikh Moussa Touré daan waxee naan balaa ngaa jaamu yàlla jaamu xërëm loolu mooy balaa ngaa àgg ci màqaama bii di wut yàlla fu ne di ko wut ci lu ne di ko wut ci ku ne dana am ci jëmm joo xam ne ca ngay dem tarbiyu ko def ko sa jubluwaay yaag moom bam ne la yàllaa ngi nii na ko Cheikh Moussa waxee ca ngay xamee ne yàlla mi ngi bu dee jëmm la mi ngi nii toolam baa ngi nii ca lay gërëmee kum gërëm nga xam ne toolam baa ngi nii ca lay gërëmee kum gërëm tool bi aka yaatu boo gisut yàlla nag manoo ko moo tax naa ci faral di wax ne ku gisut yàlla mënta jaamu yàlla amul ma dem di ñëw boppam lay gis julli ki ko man defu ko woor ki ko man defu ko asaka ki ko man defu ko neexut a dégg defu ko mooy new fi ba koy def mooy tax mu baax waaye boo yégee ne yaay julli boo rombee kii nelaw nga ne kii duma moromam fekk ne ki doon nelaw fii ki ko nelawloo mooy julliloo fii da ngaa yëgul moo tax sëñ Tuubaa dégg la wax boo dee gis yàlla ci lu ne mu di la bindal yiw ci lu ne ndax moo bind lu ne loo ko gis mu def ko bunt bu lay àggale ci moom loo ko gisul mu def ko kiiraay buy dox sa digg ak moom lu mu ci teg wal iyaazu billah mooy yàlla nañ ci yàlla musal moo yor sëñ Bay Jaxate nee na boo dee gis yàlla ci lu ne ku gis boromam dootu gis boppam te dootu gis moromam te dootu gis dara ka wax waxi larax li mooy gis yàlla li mu war a jur gis nga yàlla te mu wér koo mën di xool gisoo ci moom lu dul jeexitalu suñu borom kàttanam man-manam sañ-sañam ànd ba dana rafet te jëm yàlla kese tax maa la wax loolu bu tilimee rek wala war naa ko wala kooj naa ci loo xam ne bokk ci suba gis yàlla gi des na nañ tuufu waaye gis yàlla li muy jur pas-pas bu rafet bu sell moo tax ma ne ku gis boromam dootu gis boppam te dootu gis moromam te dootu gis dara ka wax waxi la rax moo tax ba yàlla ku ko am yaru te kenn du ko am te amulub sëriñ ndaxam ku xam du weddi jile wax moo tax ba yàlla ku ko am yaru am yàlla ba noppi yaradiku wérul parce que yaroo koy maye yaru gi nag neexut a dégg moo tax gis yàlla lu xóot a xóot la loo xam ne buñ gindee ko maanaam di tig oo tag la war a doon
leneen loo fiy gis lu dul yàlla lu muy doon moo tax Cheikh Islam Baye bi ñu ko laajee ci gis yàlla dana gis yàlla jaaxalu ko xam nga lu ko jaaxal gis leneen lu dul yàlla fu muy jógee te ak a neex a gis ku fi jiitu suñ borom ku fi mujj suñ borom te yàlla di kenn képp koo xam ne amul luy jóge feneen dolli ko amul luy wàññeekoo fii jëm feneen fu mu jëm te moo tàmbali lépp te bu lépp jeexee moo fiy des moo tax ku faatu sax dañ naan dellu na kon fa la jóge woon waaye léegi course bi kenn kii pee mooy ndaare mooy wax ji ñaataa daw ki jiitu mooy ndaare ñaataa daw kenn daw di moo tax mu ne huwal awalu wal aaxiru mooy ki njëkk waaye bul yaakaar ne am na lu mu njëkkanteel de déedéet wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wasu baqaayin maa lahu nihaaya Sëñ Tuubaa nee na mooy ki jiitu te jiit leen te wu fekk lenn moo fiy desit ba faw te dara du ko mujj kon diggante bi ku fi ne yàlla rekk la woon démb ñu jékki-jékki gis mbindeef yi lu fi jógee dañ naan dellu na ci yàlla bu lépp jeexee kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram moo tàmbali lépp waaye mooy jeexal lépp léegi li ci diggante bi fu muy jógee daa am feneen fu mu mën a balee nekk leneen lu dul yàlla kese biir ak biti léegi yow ci biir loolee nekk yow boo xoolee gisoo yàlla war ngaa xam ne war ngaa faju ji maa la wax loolu ku gisut yàlla lu muy gis loxo bi ci kàttanu kan lay jógee tànk yi ci kàttanu kan lay doxee moo tax sànq bi wax xadis xursi bi yoon saa sam wax nekk nopp yi ngay déggee bët yi ngay gisee doyoon na sëkk ci nga xam ne yàllaa fees dell jëmm ji mos ngeen a gis koo xam ne liy gis ci nopp bi liy gis ci bët bi di dégg ci nopp bi dafa waroo liy dox ci tànk beeg yëngal yeneeni cër ku ko gis nga nit ñu tënkee ci wàllu xel dafa yéeme ba buñ ci bëggee dugg sax dañ naan dafa xóot bu dugg foofu buñ duggul foofu fu ñuy dugg suñu diggante ak suñu borom leer ñu naññ ba nga xam ne ñaata daal la ñëw fii ñaata daal la fi ñëw ku ne xàmmee nga sa bos ñaata yére fi ñëw ñaata téléphone portable yépp ñu xàmmee ko te yii suñuy mbir la suñuy alal la léegi ki ñu moom ñun nag ñu ne du leer yàlla daal léeg-léeg ñu tuumaal keneen ci lu yàlla def nit faatu ñu ne nangam moo tax may nettali dof bi waa ji faatu lu nañu wax ko dëmm ko lekk ak daa siburu woon ak daa nangam dof bi de leen yéen wóoluwuma ci yàlla de tëraay bii wóoluwuma ci yàlla tey nañ dem ci liy dee lu ñuy joxoñ te kuy rey kanay rey ku dul suñ borom maa la wax loolu xar mi nga rendi sax boo yaakaar yaa ko rey yow gëmoo yàlla yow mën na laa may kàttanu rendi te kàttanu rendi gi di nga dox ci yàlla ba nga xam ne doo ci dara wallahi azim yàlla kese la ci biir ak ci biti mu may la kàttanu lu toll ni rendi mbindeef moo xam ne yéen a bokk benn borom ngir bëggalee ko sa njaboot ki la joxal teraanga ji loo ko war a fayee lu dul gëstu ko xemmeem ko ba doo ko jaawaleeg dara li mooy tawhiid gëm yàlla wóolu yàlla di dund yàlla te doo jaawale yàlla ak dara moo tax nag gannaaw kenn mënu koo fekk si ci li muy def moo tax mu bañ sirku ak ka koo bañ parce que dañuy jël cëram jox ko keneen koo xam ne bu du toon yàlla du doon dara naa koy faral di misaal ci waajur woo xam ne moo takk soxna yi rëdd kër gi yor dépense bi di toggloo di fay weer di nangam ak nangam su ko defee nag yow nga jël cëram yépp jox ko koo xam ne surga la ci biir kër gi loolu ban borom kër ko nangu ban borom kër mooy yori soxnaam mel ak ñoom ni mu war a mel def li mu war a def joxe may gu njëkk ak yépp indi ci kër gi soxna si fanaan ci nekk keneen mu koy gis nii léeg-léeg mu war nga ko sax ne ko diw maa nga jëm fële ku ko nangu loolu mooy yàlla woo ku dul yàlla lu ko gën a doy war amul kon yàlla dafa war a leer naññ ci ñun ñu xam ko gindeeku ci moom ba duñ ko jaawalee kenn jaawale ndey ak baay daa jaaduwul parce que fi ñu jaar ak ñun a tax rawatina yàlla suñu borom subhanahu wa taala boo gindeekul ci yàlla nag jaawale ko amul ma dem te ñëw bëri na koo xam ne yaakaar na yàlla ci weeru koor rek weeru koor bu ñëwee yëre yu weex yaag yëre yu nangam bu weeru koor jeexee yóbbaale la mu ko joxoon mooy jaamu lii du xërëm yàlla joo jë tënk ci weeru koor ay jeex waaye yàlla ko fi jiitu jàkka ji noonu ñi ci mucc bari wuñ lan a tax ñàkk a gis suñ borom rek ñàkk a gindee ko ci moom waaye bu gindee ko amee
fuñ dul mën a jaamu yàlla amul, fuñ dul mën a gis yàlla amul, xattaa ca wanag wa maa la wax loolu, ndax lu génn yàlla amul. dégg nga wolof ne yàllaa ngi fépp, sëñ Sambay di ko leeral ba ne ku ko wax juum, ndax day mel ni fépp moo peeg suñ borom, te wax ju leer la. yàllaa ngi fépp day mel ni fépp moo gën a yaatu yàlla ba peeg ko, su ko defee yàlla nekk fépp, waaye duñ waxee noona, dañ naan fépp a ngi fi suñ borom. bu fekkee fépp a ngi fi suñ borom, léegi nañ xalaat ba xam bët mën naa gis lu génn fépp. aca bët mën naa gis lu génn fépp te fépp a ngi fi suñ borom, kon war nañoo mën a gis yàlla. waaye yàlla ji nga déparé foofu nga faussé course bi, mooy course boo xam dañu la yemal ci couloir bii nga jéggi juróom-ñaari couloir bëgg a daw foofu ne danaa raw. nooy rawee? boo rawee doo jël ndam li, yow déjoué nañ la bu yàgg, génnee la, disqualifié nañ la. départ bee baaxul, parce que départ bi mooy yàlla ju amul, yàlla imagination boo xam ne amul. alquran dëggalu ko, yéen saa saam dëggalu ko, sëñ Tuubaa dëggalu ko mukk ci àddina, ndax yàlla jooju daa amul. maa yakunu min najwa salaasatin illaa huwa raabihum wala xamsati illaa huwa saadisuhum wala adna min zalik wala aksara illaa huwa maahum. yàlla nee na ñett ñuy déeyaale maa leen ñeenteel, juróom yuy déeyaale maa leen juróom benneel. lim bi moo xam yokku na moo xam wàññeeku na, fuñ nekk di déeyaale maa nga seen biir. léegi ñu ne kii duñ ko gëstu, duñ xam ci moom dara lu dul nañ xam ci moom ay aaya alxuraan yu ñuy jullee, weeru koor ñëw ñu woor ko, yem fii ak yàlla yi kese kese kese. te ku ne xàmmee nga sa patron, xàmmee ndey ak baay, xàmmee soxna seeg doom yeeg njaboot gi, doo leen jaawalee kenn. te xoolal doomu aadama yi niñ bare, ay milliards, leer na ne doo dox ba dajeeg sa bopp. ki doon rëdd xar kanam kan la? ba koo photo rek boo demoon ba États-Unis ñu wan la weneen photo lu mu ko nuru suñ borom xerañ na ba dana am différence bu am, xataa ay seex yaa leen miinul ba mënoo leen ràññetle, waaye yàlla suñu borom xarañ na ba différence dana am. bokk na ci xarañam sax xataa màgg gi ñuy màgg sax loolu la ci jublu. bu fekkee ñun ñëpp ay ndaw la ñuy doon mën naa xaw a yéeme, waaye dañuy nekk liir di jóge ci màqaamay liir di màgg ndànk-ndànk ba nekk màgget. lii ku ci mën dara freineel sa bopp, ku ci mën dara bismillah freineel sa bopp. màgget ñi ko bëgg bariwul, dara nga ci mënul. gis nga ki la jëlee ci liir moo la indi ci muskalaaf gii ci màgget la jëm ak yow boo guddee fan, léeg-léeg mu faat la ci diggante bi. koo koy yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. te lii muy def kenn du ko ci fekk si. kii la Cheikh Moussa di wane, du bët yii ñoo koy gis nag, déedéet bët yi mënta gis lu dul moom, waaye ci biir lañ koy xoolee d'abord mu tàkk. bu tàkkee nag bët yi lu mu dal yàlla ngoog, waaye doo ko ci tënk. boo ko ci tënkee rek muy xërëm, foo xool rek mënoo koo génn, ndax fépp a jeex tàkk ci suñu borom te mënoo gis lu génn fépp. sa diggante kanay ñaaw laa wax, foo ko ñaawal rek feneen fa nga koy rafetal xërëm la ci yow, te bu ëllëgee fi nga ko doon ñaawal moo lay gàllankoor ca fa nga ko doon rafetal. maa la wax loolu. moo tax mu ne maa doon diw sàngam bi doon sàkku si ndimbal, maa doon ki rafle woon di sàkku si woddu, nga ne ko yàlla nooy rafleeg nooy soxlaa loo wodd ak nooy soxlaa loo lekk. mooy la maa doon taali bi ñu woon ci yow, li xadis la di. kon suñ borom buñ ko xamul jaawale rek ak xeeb lu xeebuur, woyefal lu woyefal. te gis nga jommi gii buñ nga xasee ba jommi lu ñu mën a jommalaat du am. gis yàlla ba noppi gisaat leneen yow gisagoo ko. am na benn waa ji xorom cuq la xaw ma, nee na waa ji daa réer la 4 millions mu bari lool, xam nga jommi fii la yow. nee na fi muy jaaxlee rek am jinne junne cëpp jommal waa ji daa mujj di ree jinne ji. waaw boobu am na jinne ju fa jaar ëpp ko doole fuuf, jommal ko ba noppi mu jommi, yow nga bëgg koo jommalaan nag kon jommi wutoon. gis yàlla nag fa la jommi yam. moo tax ki lay woo ci lu suufe di la woo ci defante wala ci xeex wala ci nangam, da ngay xam ne yàllaa ko nattoo tayu ko. lu fi waaye tey amul. buñ duggee ci xam-xam lan la fi nit tey acca lu fi nit tey gis yàllaa ñu koy tere, lépp yàllaa ciy xiir nit. moo tax sëñ Tuubaa bi mu lay saafara ci gis sa bopp, ama dawaa on oj ba fii ma nuqila an ya'lama al abidu an al amala laysa lahu li kawnihi muzallala. sëñ Tuubaa nee na lii saafara gis sa bopp mooy nga xam ne jëf ji du yow, dañ la cee xiir. jëf juñ la xiir du yow waaye yàlla. moo tax sëñ Maam leeral na ko sànq, jullit lu muy tàmbali bismillah lay wax, ci turu yàlla, ci turu yàlla, ci turu yàlla. liggéey boo liggéey ci turu jàmbur bu ñuy fay ku ñuy fay
demal ci entreprise rek nga ne je suis venu de la part de Sonatel wala de la part de l'école wala de la part de nangam boo paree kuy jël daraja ji mais ki nga ñëwal chèque barré la ñuy def du jaar say loxo sax léegi nag après yaa kiñ baareel chèque bi la mooy xool lu ko soob mu teg ko sa loxo la ngeen waxaale woon waaye moom moo chèque ba de parce que ñëwoo ci sa turu bopp ci turu yàlla jullit fii lañ koy xaar di def ci turu yàlla di wax ci turu yàlla su boobaa bu lëndëmee wala mu ñaaw rek yaa fi nekk ba léegi mën a def lu ñaaw mën koo wax waaye bu jeex amee léppay rafet te su boobaa li tax muy gën a rafet mooy ngir jëmm yàlla lay doon waaye du ngir daraja du ngir xaalis du ngir dara lu dul ngir sàkku sa gërëmal borom gis yàlla fii lay woo jaam bi te Cheikh Moussa lii la woote daan na wax ne jaww ji ku ko gisul ci say bët la waaye du ci jaww ji yàlla ak ne fëng yàlla ak ne fàng di lu ko mën a nëbb moo feeñ moo nëbb moo ko wax fa mu nëbboo ko fa dem doo gis dara waaye fa mu feeñee nag balaa nga faa dem jaar ci nëbbu gi ñu wan la ko nga gis ko ci lépp su ko defee nag defaru biir ak biti di jullit xaqan boo xam ne mbooleem yëre yi jullit yeyoo ngir sol ko da nga koy mën a sol mu jot la yonent bi nee na jullit pire de lor moromu jullitam ci làmmiñam du ko lor ci loxoom fu ci jamono toll xoola jullit yi yàqante yi ci làmmiñ demal ci kër yi nga xool naay faral di wax ne kër yi dañ koy tabax ba mu rafet lool waaye suñuy jikko yu yàqu moo koy tàngal jër jëwriñ cuun la ma daan wax ci université yàlla na ko yàlla fay néeg du xat xolay xat barab bu xat xolay xat moo tax léeg-léeg nga dégg ku ne na nga téye sa làmmiñ ma ne ko déedéet làmmiñ waxut dañ koo waxloo ki muy téye ki ci biir la léeg-léeg nga dégg ku ne sama yaram da koo bañ sama yaram nangu ko fekk ne yaram wi amul lu muy bëgg amul lu muy bañ xol mooy bëgg xol mooy bañ xol mooy lépp xol bii nag ci la ñuy duy leeru yàlla boo xasee ba am bët bi mënta gis lu dul yàlla nopp yi mënta dégg ku dul yàlla tànk yi mënul dox ci lu dul yàlla loxo yi mënta jàpp mukk jëmee ci fu dul yàlla tasawuf lii lay def waaye li waa ji yaakaar ne mooy gis yàlla mooy ñuy tarbiya nit ki ba da nga koy dégg ñu koy naa ay jinne la ñuy gis parce que moom jàpp na ne gis yàlla mënta doon lu dul jëmm jooy fekk ci barab yërnu ko delluwaat ne gis naa yàlla lii ban aarif billah mooy waxee nii gis yàlla amul parce que ci espace ak temps nga koy fekk loo fekk ci barab rek am na barab bu ko peeg barab boobu peeg ko ci mbindeefu yàlla lay bokk léegi yàlla nan lay bindee mbir wëlbati ko xajaat ci biir mbir moomu loolu peeg ko ba nga mën ko faa fekk lii xel nangu na ko sàkkaa xam-xam moo tax ku gindeekul ci yàlla mbiram gis yàlla mënta leer ci yow waaye ku gindeeku ci yàlla mënoo def leneen lu dul di ko gis kon comme jaaxal awal fi gaa yi jaaroon ba jaaxaltu leen rek amul ma dem te ñëw boo fa jaaree am ku la dimbali ni sang bii toog ak sang yi fare ñu ginnaaw day dem ba gis leneen lu dul yàlla moo lay jaaxal waaye gis yàlla jombul te moom kese war a am nag yàlla nañ ci yàlla defal tawféex moo tax dañoo miin kàddu yi ñi ngi jéggul sax ci guddal gi dañ koo miin lool waaye wallahi azim nit dem na bañ tuddee ko borom xam-xam te lii fere gu ci ijji nekk borom xam-xam nga xam ne lu la réer ci sa diine ci wàllu fiq mën ngaa dem mu leeralal la ko waaye boo duggoon ak moom ci bismillahi baa gi rek la moo tax ñu ci yokk alif googu leen daan la yàllaa xam fekk ne li ci nekk ci xeeti mbóot kenn xamu nu mu toll nga mën ci gis suñ borom di ci dolleeku fi may daanale mooy alquran dañ ay kàddu yàlla dégg nga Cheikh Moussa daan na ko wax naan sëriñ yi moom alquran la xam moo tax bu nee wayam na unal maa una rek daanaka lu ci bare bari da koy yóbbu ci njëfandu yi waaye am na koo xam ne su nga fag reen la xam mu ne su nga fag reen lan la ñu ko bëgg a araama naan mën ngaa jël alxuraan saafara woo ko ndax yàlla wax dinañ wàccee ci alxuraan loo xam ne saafara la su ko defee nga nangu yow kiy faj ci alxuraan waaye kay dem ci su nga fag reen nga ne déedéet dafa xaraam mu ne alxuraan lan la mu ne kàddu yàlla su nga fag reen lan la jëfu yàlla la ak a dégg moom Cheikh Moussa mu ne kàddu kay lu mu man xanaa jëf ji war na ko mën a man léegi alquran jiñ tënk muy ay kàddu yàlla léegi nag boo demee ci biir alquran di nga dégg suñ borom ne wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun boo demee ci alquran di nga fekk ca kàddu yañ fa tënk yàlla ne ci suuf si ayatun ay kawtéef ay aaya ñi ngi ci waaye ñan ñoo ko moom lil muqinin ñi nga xam ne am nañ yaqiin seen diggante ak seen borom waxuñu yàllay palamtu
ak yàlla yi foog naa déedéet yaqiin àgg ci mbir yi leer na ñaññ nga xam ne nii la yëf yi demee bu ñëpp weddi woon sañoo weddi bu ñëpp dawoon sañoo daw parce que da nga am yaqiin wa fi anfusikum ak ci seen bopp sax war ngeen cee mën a gis samay kawteef nga xam ne da ngay tëj téere bi tey gis yàlla ndax kawteef yi wa kam min ayatin fi samawati wal ardi yamuruna alayha wa hum anha muridun li alquran la ñaata aaya ngeen di romb ci asamaan seeg suuf si waxul téere ba de waaye ñaata aaya ngeen di romb ci asamaan seeg suuf si wëlbatiku di ko dëddu xakka sa nga ne maa ngi jàng alxuraan te romb alxuraan te boo demee ci alxuraan da ngay jàng mu junj la alxuraan ji nga xam ne ci nga war a mën a jaamu yàlla ci jaami yàlla yi waaye ñàkk a dégg ak tënku moo lay xañ lu bari su ko defee nag nga tënk ci jaamu yàlla goo wax day ànd ak sëlmal boo jullee sëlmal boo wooree dog asaka faaw nga am nisaab at baat aj màkka at baat léeg-léeg doo ko man sax mën ngaa dund ba dee doo ko def jaamu yàlla gu cëkk gii ku ci bëgg a yaakaar loo xam ne du jeex ba faw ak ngërëmal yàlla foo koy jëlee tool boo xam ne da ngay xëy ak a wàcc rek te borom bindoon la ngir ngay xëy bañ a wàcc mën nga jees fàggu ngërëm nañ jëfandikoo suñuy xel rek wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni yàlla nee na bu ñu sàkkee jaamu képp a tax leneen luñ fi def lu dul jaamu kooj nañ yëf yi may nañ suñ bopp congé te may ko kenn loolu nag dafa am fuñ lay waajalee ngay nelaw di jaamu di lekk di jaamu di naan di jaamu di judd jaamu di woor di jaamu di nangam nangam di jaamu moo tax maam Serigne Fall doon wax ne bu fekkee julli mooy jokkoog yàlla kon sërmal araam bu dee jullee jokkoog yàlla ku sërmal foo jëm coupé yàlla raccroché ko foo jëm yow fan ngay jaar ba sëlmal te sëlmaloo fan ngay jaar ba génn jàkka ji te génnoo jàkka ji lii xam-xam la ku ko xamul neel xaw ma ko yaa fa àggul waaye am nañu ci yàlla defal tawfeex ñu ciy baaxee jaam koo koy tey ci ñun Seexuna Cheikh Moussa Cissé njàmbe borom daaru yàlla nañu ko yàlla fayal li ma yàlla yoor ci jotalu xeerul alamina ca Màkka mu teg ko ci loxo Xaadimu Rasuul mii di jëwriñam Xaadimu Rasuul yoor ma ko fii ci daaru aka baax mu ne ma yëkkati ko ca kaw ne ku bëgg ñëwal jël am na ñoo xam ne biñ leen ko yooree patt lañ def ak moom deeyaale ko seeni taw sax yëguñu ko aka gore yàlla nañu ko yàlla fayal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaw jërëjëf Cheikh Djibi macha allah kàddu yi kawe na pour bañ a guddal rek ndigal bi wàccoon sànq ci maajal gi ñu doon maajalal jëmm ji tedd ji ci kaw di bàyyi mu waxaat na addiya bi waa SOS Njàmbe kon ndigal la woon pour ñu jàllale ko jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Djibi Kamal ndeysaan temps bi tënk nañu lool waaye doo bëgg mu noppi kon ñu ngi tuubaat bu baax di jox di non mat na kay mat na sëkk Djibi waxal na Pa Cissé waaye Djibi Kamal waxal na la kon ñu ngi lay siyaar bu baax waaw dina màggal di ñaan yàlla góor yàlla defal leen tawfiq ak taysiir kon lii lañ leen indi loon tey ci seen plateau spécial yeneen i invité ak yeneen i góor yàlla di tuub bu baax a baax yeesu xam naa di delloo kàddu gi. amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu